السلام عليكم. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وضير وجن ثم زهقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن النجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فقص بيدي يجعل الحال بين الكاف والنون السلام عليكم mbokini bay xel ci sen label maktoum pro delu ci nañ ci sen émission kalimatul haqq ci kaddu gi sen bokku le mam cheikh amadou tidiane diop fek ak doomu ndeyam cheikh mohammed modirou ndaw sukuna samay beuti mom talal ko samay loxol xol samab sang la di ziyara sayyidi wa mawlaya habibi asyid cheikh mohammed el mustafa sal murshid hafizahu allah wa ayyidahu wa ra'ahu mam cheikh amadou tidiane si al maktoum radiyallahu anhu برم ولا خد ولدت ولرضم بولادتي لولادتي في منهج التيجاني برم هل غاب من سكن القلوب خليلا هل غاب من سكن القلوب خليلا مبكي ني بغون تخاو ديف جانغت شي موم اك اي جانغلم غير ني مانا باي خيل غورغو تيد غوغو داخ جانغلم دا فام سولو ييم واخ دا فام سولو ليم في باي دا فام سولو لو سي نيك ناك ور نانتي تخاو بيرسوناليتي بو تول ني موم ay jangalem ñu fexé jëm ci tek suñu tank jëma roy ci gorgu tedd gogou waye ñu xamitam mom mo doon kan ak ban taxway la amon ci pencëm ëlëk inshallah ñu sogu ñew ci dundam ci na mo gëna yaato inshallah mam cheikh ahmed tidiane sial maktoum titer la woon ci ñi nga xamne ñoy doomu daara ndax ku ne xamne ne mom kenn la woon ci ñi yenu woon lang arab kenn la woon itam ci ñeen woon littérature arabe mam cheikh amadou tidiane el maktoum ndax mom ni mu maîtriser woon langue arabe ku ne xam na ko ni mu maîtriser woon arabe da ngay naan ki ndax daf ko namp ndax dem na ba sax ñe ko namp la ko ci yalla may ak degginam ba mu ci amone ñom amuñ ko ci woon fa tabarakallah way tasarruf biha kayfa sha nu ko neex la doon def ci langue arabe nu ko neex la ko doon waxe bo xol itam ci ay mbindam da ngay xamne ki nimu ko maîtriser motax mu mën ko bindé nimu koy bindé yalla yalla yok leram mam cheikh ahmed tidiane el maktoum ku wito am digg la ak setantal ak xotal digginam ndax bo démé ci mbinde ba mu wax ci ya ayyuhal awlad inna sumukum yazdadu bil ikhlas wal insaf usikum bi ta'addub wa tafakkur wa ta'ammuq fil ba's kal aslaf kon mom ku wito am digg la ku wito am setantal ci mbir mu nek au fond top mbir mi setantal ko bu mu xot ndax wa ta'ammuq fil ba's kal aslaf motax digginam fa tabarakallah yalla yalla yok leram logigam mom mam cheikh amadou tidiane el maktoum ci yollu xam xam mam cheikh dafa japp ne xam xam dafa war nek luñuy jëfé deug la ndax xam xam buñu ko jëfewul amatul ben njariñ donc kon mom dafa japp ne xam xam dafa war nek luñuy jariño mu nek lu nit ki jëfé bu ko xol naw ko mam cheikh dawul jappé nit borom xam xam ludul xam xam buñuy wax ci mom mu feñ ci mom manam xam xam ba feñ ci comportement wam xam xam ba nek lampe bu koy nitel xam xam ba nek programme bo xamne mo koy rafetal moy rafetal dundam bu ko xol naw ko yikni ki kat lanuy wax ci mom ma nga ci mom ndax nit ki jang xam xam feñul ci comportement wam defu ko mu nek programme bu koy nitel mu rafetal dundam te ku ko xol jippi ko te mo warona nek lampe bu nitel ñi xamul kon koka est ce kon jarna tudde borom xam xam motax mom logiqueam modon xam xam bu ni koy wax ci nit fokk mu feñ ci mom ndax neena xam xam dafa ra nek yoon bo xamne ci la borom xam xam di jaar ngir juub ak boromam ci ay njangalem ba tay ñu ñew ci walu nité mam cheikh dafa jappone nité mo gëna kawé lepp nité nak buñ ko waxé moy personnalité personnalité dafa am solo lol donc kon nité ci bopam itam dafa am solo lol ci dundu do madama nit bu nitéwul kèn mënutul konté ci mom mune nak nité da fay laaj ak ragné da fay laaj ak tektal ndax nit ki kuko xol dina xamné ki kat ku nité la ki kat ku am personnalité waye di nga gis nit mu wulé né ki nité gawro nek ci mom nekul ci mom mala seuf mune itam nité da fay soxla deug da fay tektalé aussi deug ndax nit bu fekké né deugul amul personnalité nit ko xamné bu waxé kaddom
duñ ci sétlu duñ ci seen lenn luy niro deug ma la seuf kon nité dafa am lu muy luñuy sentu ci nité moy da fay teunku ci deug nit bu fekke ne nga am personnalité ci teunkulo ci deug sa personnalité ken du ko meuna firi mune nak al mutashayyiqina aw al mutamashshiqina la takhu thiyab al insaniya muy nak malheureusement ñi nga xamne ñoy serigne serigne lo tilimal nañu yere nité yere personnalité té yere nité dafa sétone wécc waye malheureusement né ñi ngi ko tilimalé ci ciow tilimal ko ci xëccio tilimal ko ci daggasanté ndax bari go bu deful dara ciow la dafa bari donc mom bari na ño xamné ñi ngi leen di tuddé ay sérigne ñu bari top leen té omal asaf xam xam ba waruna ñital ñi and ak mom ma lesef nekufa muni nak dañu waruna jël nité gogu def ko mu nek lampe bu leen di nital waye mal asaf defuñu ko dañu mujj rek jël dajjantu top lendum gi di xous ba fim toll ni nité ga waruna nek ci ñom personnalité ba waruna nek ci ñom mal asaf nekufa ñu dem ba kuñu waruna jangal ak nité mal asaf jangaluñu la ak nité jangal nañu la ak tapalé jangal nañu la ak reer jangal nañ la ak yaq deug jangal nañ la ba deug sax boko gisé pour nga mëna nangul li deug la du am jangal nañ la sax da ngay dem ba nono ñen ci ay nitu yalla dem bay nono ñoy deug dem bay nono ñi yalla am ci kaw suuf muni nak niti gogu ñiko sank mal asaf moy ñi nga xamne tay ñom lañ doon sentu ñu mëna gindi ñu bari waye nak mal asaf tay ñawru na gindi ñi ci bari tay ñoy sank ñu bari te nit ñi nak ci yewu dañu bari wul muy nak ñoo nga xamne ñom lañuy tudde ay serigne te nga xamne dañuy serigne serigne lu te la wara dajé ci mom dajewul ci ñom ñom dañuy japp ne yiw yep mi ngi nek ci alal manam am alal ludul alal alala ko gën japp nañ ni itam yiw yep mi ngi ci ñuy buxante sa buntu ñew di la ziaré ci enveloppe yi di daxante japp nañ ni lolu moy yiw te kon xana koko leer bayu ko fi ndax ki dem ba japp ne ludul alal nen la japp ne alal moy yiw japp ne ñi buxante ci buntu yi ñew di ko ziaré ci moy yiw ku amul lool amulo dara mal asaf muni ba tay ñi nga xamne ñoy serigne serigne lu dañuy nan di neub lan moy nan di neub xam nga ki woyal sow ba nopi bo woyale sow gis ke nit dakh bi di nekké non ci kaw ki jël rakol samp ko ci sow bi bu ko defé ndox bay nekk ci suuf nga diko mucc ak sa rakol borom sow bi bu ñuy ubbi pan bi du xam ni sow bi lal nañu ko wala du gis fan la sow bi jaar ndax li tax moy dakh gi nga xamne mo nekkon ci kaw gis na ne ken laloko way amna bën bu fa jaar muy nak ñom dañuy nan pass-passu jaamu yalla yi inna allahu akbar dañuy nan pass-passi non lañ koy def rako lañuy jël duggal ci sow ba di muccu yef yi di wacc ci dakh baangi ci kaw te ku ragneewul mën na baña japp ne lal nañu sow mi muni itam dañuy bari luñuy warate di wax ci diine ci sen façon nak yi nga xamne mom lañu koy defé té ku am xel di nga xamne ñi li ñuy wax téggul ci xam xam téggul ci haqiqa téggul ci lèr lolu tax ñooñu dañuy neub mbaxu kenen dañuy neub xam xamu kenen dañuy neub jangale kenen dañuy fexé sax ba wut ñu leen di nono ndax lan xam nañ né ñi ñom la yalla wacc ci kaw suuf ngir ñu gindi jamm ñi ñom nak dañ ko mbubowo té mbubu gëñu sol sax dañul dëgg ci ñom té ñu bari ragneeguñu ko néna nak ñoñé nga xamné fuñu tok dañuy wax ci diiné ndax Sénégal kenn mënu leen contane loolu nga wax ci diiné motax buñu rono tanti rono jakkay ci seen warate ci seen yuuxu nga xamné façon bañu koy défé dañu koy def rek ngir ñafa nek genn seen alal di leen jox ñi di leen tromper ci façon bo xamné wax deug yalla xaré wuñ leen fofa ndax réew mi ñi xammi dafa bari wul ñi yewu dafa bari wul ñi jangul seen diiné dafa dañu bari wul lolu nak motax ñi nga xamne tay ñom lañuy tuddé ay sëriñ té ñuy sé manam ñi sëriñ sëriñ lu mal asaf ñi ñu rëral tay bari na lool ba tay mbokk yi ma ngi ci jàngalé mam association ande donel musique afro arab ak moolem ñi nga xamne mbokk yi ñu ngi ñi bayyi xel mbokk yi jima bax ba bax mo gën